nuyu di leen ziar di leen jox war seen wàccuwaay di leen laaye biir nag parce que ñun pour le moment tolluñu fu ñu dàggasanteeg képp koo xam ne da ngaa taxaw ne sëñ diw nga àndal déedéet xam nga sëñ Moustapha kilifa la sëñ Moustapha si kilifa la te Moustarchidine yi nga xam ne ñoo ànd sëñ Moustapha ku dégg ne ndaw si di communiquer nga xam ne kii bokkut sëñ Moustapha damaa bëgg su ngeen koy tontooti ngeen bàyyi turu sëñ Moustapha fële ku ko mënta bañ a tontu nag laa wax ku ko mënta bañ a tontu booy tontu nga bàyyi turu sëñ Moustapha fële te nga wax ak moom directement moom mii en personne te ngeen bàyyi turu sëñ Moustapha ne parce que man gëm naa ne lii mu leen di xëcc pièce bi mu leen di tànn di ngeen ci tàbbi parce que kii du nit ku baax koy war a ànd ak sëñ Moustapha kilifa la ci ñun kilifa la ci réew mi damaa bëgg bu ngeen di waxatee kolasaar bu mel nii nit ko alkoonu ku mel nii ku asoro ku mel nii nga xam ne tekkiwul dara jigéen ju mel ne góor ngeen bañ cee tudd sëñ Moustapha ndax gis leen njaboot sëñ Moustapha ku mel nii te damay bañ nag wax ji ngeen ci laax sëñ Moustapha ñeneen dugg ca coow la jëm kaw te loolu mën naa ñàkk loolu nag li tax ma di ko wax yéen patriotes yi bu fekkee ñi bokk moom mii Moustarchidine la bokk sëñ Moustapha mooy kilifaam yaakaar naa ay jëwrinam war nañ koo woo wala sëñ Moustapha yónni lu ci moom wala keneen ku ko yilif nga wax ak moom muy wax ay waxam te génn ci sëñ Moustapha parce que comportement bii mu yor ku ànd ak sëñ Moustapha waroo ko yor ku xam sëñ Moustapha waroo ko yor kon comportement bii mu yor damaa ragal ne kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a jege sëñ Moustapha war ngeen ko mën a dimbale ci ndaw sii muy tudd baayam mbaa muy tudd keneen te bàyyi sëñ Moustapha parce que li muy wax rafetut ci làmmiñam kon nag warut a mën a bokk ci sëñ Moustapha wala muy wax ci turu sëñ Moustapha moom mii ba tax booy yi di génn di asar na wu ci sa kër sëñ Moustapha loolu man rafetlu ma ko ñaari cas yëpp laay wax ñun bu ñuy wax nañ wax ak moom directement ku mënta bañ a wax ak moom yéen it waa kër sëñ Moustapha ñi nga xam ne ku leen xam ne yéen ñi sëñ Moustapha yar comportement bii ngeen yoru leen ko waxuma laa wax jii muy wax war ngeen a wax ak moom ne ko booy wax nga wax ci sa turu baay te bàyyi fi turu sëñ Moustapha loolu laa am lu may wax di ko leeral nag ñi nga xam ne ñoo ànd ak sëñ Moustapha nañ alerte femme bi ñu arrêté ko mu bàyyi wax ci turu sëñ Moustapha ndax sëñ Moustapha kilifa la te bu dee wax ci turu sëñ Moustapha di tudd sëñ Moustapha di wax ju ñaaw ji dañuy dem ba yaakaar na wax ji muy wax daa neex ñi ànd ak sëñ Moustapha te du dëgg li muy wax engagé wut ku ne sëñ Moustapha neexut ku ne ànd ak sëñ Moustapha waaye kilifa nag booy ànd ak moom da nga koy dimbale ci côté yëpp fii nag yéen a ko war a mën a dimbale ne yóot ndaw soo ñëw nga ne ko ubal sa gimiñ soo mënta noppi ci di wax sa wax ju ñaaw ji ngay wax ci sa turu baay wala nga wax ci turu keneen te nga bàyyi turu sëñ Moustapha kilifa la même bu dee leader it kilifa la dafa am taxawee ñaari position te ñaar yëpp war naa mën a tax ñu wekk ko te ni ñu koy wegee nag mooy ndaw si wekk kilifa gone yii même bu ko wégut mu indi beneen leader teg bu dul sëñ Moustapha kon nag yéen ñi jege sëñ Moustapha lii gone yi wax sëñ Moustapha bu leen naqaree téye leen seen femme bii man nag dama noonu du ma ci wax waaye xam naa ne ku ëppal la ndax man li muy wax ci Ousmane Sonko ak li muy wax ci turu sëñ Moustapha man moo ma gën a métti loolu moo ma gën a métti ndax xam naa ñu ëppal ñu nekk ñu bokk ci ñun ñoo xam ne mun génnee sëñ Moustapha la ñuy attaqué directement te fekk kii ku ñu yarul la rek mën naa bañ a sax ànd ak sëñ Moustapha mën naa sax bañ a ànd ak sëñ Moustapha ñëw ngir bëgg booy di wax sëñ Moustapha lu ñaaw kii xam na xeet yooyu la jigéen ju tëla bu dee jigéen la sax laay wax